tey kàddu yi dana diis ca dina tiis waaye doon na gën a métti buñ toogoon en silence waxuñu dara dañuy toog mënatuñu ko muñ faaw ñu jóg wax ci Mame Balla Ndiaye suñu xarit bi nga xam ne ñoom màggandoo ci koñ bi ñun ñëpp ay at yu yàgg ay at yu bari depuis ñuy nekk xale ñun ñoo daan nekk période bii nga xam ne tabaski mi ngi waaj a ñëw ak diiraan tabaski bi ñun ñoo daan nekk ci mbedd yi di waxtaan ba 3 heures du matin ndax kenn ku ne du bëgg a dem bàyyi sa morom rawat na période màggal bi tey bidd boobu noonu dana des ak ñun effectivement da nga ñu manqué nekkoo woon xarit kese mais wéttal nga woon boo masaana toog di kaf di ree may jàmm ñëpp xam naa ne sax ñàkk fee nekk dana def bidd ci ñun effectivement waaye nit ñi danañ des di la fàttaliku man maa la ko dig fépp fuñ toog tey rawat na màggal ak tabaski danañ tudd sa tur ba ñëpp xam ne yaa ngi woon ci àdduna ci yaa ngi woon ak ñun jërëjëf Mame Balla Ndiaye kër la guy jeex bànneex baatam taalub l'islam mais nag heureusement que la mort ne prend pas les sangs il prend seulement leur corps danañu des di la fàttaliku lu bëree bëri ci àdduna ba keroog ñu ñëw di la fekk danañ la fekk aljana yi firdawsil a'la tu n'es plus là où tu étais mais tu es partout où je suis les vrais amis ne meurent jamais, ils deviennent des étoiles jërëjëf ci li nga nekkoon suñu xarit ci àdduna jërëjëf ci li nga ñu doon gunge jërëjëf ci sa passage ci àdduna danay des ñu koy fàttali ko di ko nettali xam ne Mame Balla jaaroon na àdduna te moo fi defoon lii muy jëf ju rafet te koñ bi yëpp di ko joobi ci dëgg-dëgg gàcceeloo say mbokk benn yoon waaye sëñ Moussa Ka moo waxoon ne bis bu ne wala weer mbaa waxtu wala semaine kem loolu jëg na ci sa dund ba ngay faat bakkan dafay xëy ne poreet ak lum la fekk nga mbébét moo xam mu jag baata jagul bu dig ba yegsee sotti na tey ñëpp nga liir wuti alal ñi ëpplante capital ñii këri mar boo leen fulaa wut gi xaraam ji ëpp na te loo ci xamul yonent bi moo tax ñu sàkk lépp lu ne te bu kenn doon def ci doon yaa kon ba tey mi ngi wax ana xarita boromam ba waaja daa manugan te moo di maam suñu Ibrahima deeka wóor muusal ba xaaroona sus tey moddukaak la mu am Muusa ibn Himraana laa wax dem xamoo ko bu yor kon nag Mame Balla yàlla na yàlla yërëm te xaaral la aljana ya gën a kawe repose en paix mon frère sa aljanna waaye suñu yaay xujje ñoo ngi lay masaw xam nañ ne amul benn baat buñ la mën a wax bu la dalal ndax yar sa doom ba mu àgg fenn fi war la jëriñ génn dem voyage sans retour loolu métti na mais nag nga des xam ne sa doom kenn la woon ci ñi gën ci ay génération kenn la woon ko nit ñi bëgg itam ca sax suñu xarit la woon ñun ñëpp ñu dëkkoon Madiana te nekk ay moromam suufaa da daan wax ci yow mbëggeel gi mu amoon ci yow waaye baax googu mu baax mi ngi soqeekoo ci yow donc siggil sa doom kenn la ci ñi gënoon Madiana dafa dem mais soriwul mi ngi wàcc suñu biir xol yi ñun ñi daan ànd ak moom te saa yoo koy xalaat ñu koy xalaat day wone ne mi ngi continuer di dund xam naa ne wéet nga ay guddi yu bëree bëri nga jooy yow kese waaye bàyyil jooy yi tey wala tax si bana lesi na qutilu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun jaayu yàlla yi mel ne Mame Balla buñ deewee deewuñu ñi ngi yàlla di continuer di wéyal seen wërsëg ndax ñu baax ñu doonoon kon nag ñaanal ko rek yàlla yërëm ko seddal suuf ci kawam Mame Balla Ndiaye repose en paix